xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun chaîne bi di Buzz 221 HD. Sénégal moom moo ëpp ku nekk ci ñun loolu di tontu boo xam ne Moussa Balla Fofana ci boppam moom moo ko def au recadrage de Sonko. ginnaaw ab déclaration boo xam daan nay am ci ñaari fan ci weeru juin atum 2026 Ousmane Sonko ci boppam di reprocher yenn ministres yi nga xam dañ leen a falaat jàpp ni ñoom ñi nag daal dañoo affranchi des directives de Pastef. Moussa Balla Fofana ci boppam nag daan na koy tontu directement. À son désormais ex-leader, le ministre de l'urbanisme, des collectivités territoriales et de l'aménagement des territoires revendique son entière autonomie, plaçant le devoir républicain et l'intérêt national au-dessus des calculs des partis. maanaam moom mi ne daal kon jàpp na ni li nga xam ni moo di intérêt wu réew mi day moom moo féete kaw li nga xam ne moo di calcul yi nga xam ne dañ koy def ngir mbirum partisan ak yu ni mel. moom mi daan nay opposé nag la légitimité de sa conscience aux exigences de l'appareil militant. La tension ci boobu nag daal kon daan nay larvé au sein de la mouvance au pouvoir a fini par éclater au grand jour, prenant acte des griefs formulés par le président de Pastef Moussa Balla Fofana. A choisi de rompre le silence pour clarifier définitivement sa position. mu ni wii waaw man mi nag daal li ma def naa ko ak sama liberté à titre personnel maanaam daal def naa ko ak liberté waaye tamit ma def ko ci loo xam ni maa jël sama décision bopp loolu laa di xamle. Loué d'un coup de tête, d'un reniement d'opportuniste, le ministre ci boobu nag daan na présenter reconduction bi nga xam ne daan nay am maanaam boole ñu ko boolaat ci gouvernement bi au sein de l'attelage gouvernemental comme un arbitrage moral mûrement réfléchi. man daal nekk na kon loo xam ne xalaat na ci bu baax a baax. mu ni man maa jël décision bi ci li nga xam ne nag moo di ci sama conscience bopp ci lu amul benn xalaat boo xam ne daal bu ma xalaat ci ginnaaw la. waaye ba tey ci loolu yi la daal di xamle ginnaaw ba nag mu daal di jëtti vigoureusement les accusations d'addiction au privilège. Pour lui, ce choix n'a pas été dicté par défiance ni pour conserver une fonction, encore moins pour succomber à une quelconque tentation du pouvoir. mu ni nag daal amul benn pouvoir boo xam ne nag daal il n'y a pas de pouvoir à être un serviteur de la République. mun daal nekk koo xam ne moom da ngay liggéey réew mi loolu pouvoir amu ci. il n'y a pas de pouvoir à être un serviteur de la République. moom mii nag daal mu daal di avoué ni dafa jëf nag daal xam na nag daal li muy perte bu ko defee une famille politique maanaam une famille politique dina ñàkk famille bi nga xam ñoom la am ci politique ay compagnons yoo xam ne xam na leen ay compagnons de combat et faire face aux critiques aux calomnies et aux insultes. maanaam kon critique dina jàkkaarloo ay critiques ak ay calomnies ak li nga xam ne sax moo di ay saaga ak yu ni mel. face aux injonctions de sa formation d'origine, Moussa Balla Fofana ci boobu nag daal daan nay wax ni un moment donné tout dirigeant se retrouve confronté à un arbitrage cornélien qui engage son éthique personnelle entre une logique partisane et ce que je considère être mon devoir envers la nation, à savoir honorer notre part des promesses faites au peuple sénégalais lors de la campagne de 2024. mun nag daal tànn naa di topp li nga xam ne nag moo di mission bi nga xam ni moo tax ñu daan moom lañ ma joxoon ci réewum Sénégal. pour le ministre de l'urbanisme nag moom mi daan nay xam ne ni kon état et la continuité des réformes engagées primant sur les états d'âme et les cruels dépositionnements internes. maanaam kon état ak li nga xam ne nag daal moo di responsable bi mu am ak yooyu yëpp nag daal moo jiitu li nga xam ne moo di ay état d'âme ak cruel yi nga xam ni dañ koy am. mu ni moom mi ngi gëm ba tey nag daal seen ay destins individuels nos différends et nos contradictions personnelles pesent peu face aux exigences de l'intérêt supérieur de la nation. Le Sénégal est plus grand que chacun d'entre nous, revendiquant un choix guidé exclusivement par la dignité et le sens des responsabilités. daal di assumer nag de tourner le dos aux applaudissements de la base. Je n'ai pas choisi la facilité, j'ai choisi le devoir, parfois ingrat. Je n'ai pas choisi le confort de la popularité, j'ai choisi la continuité de servir public dans la sobriété et la responsabilité. loolu kon la Moussa Balla Fofana ci boppam daal di xamle. dañaan ngeen abonné